Oh, Fallou. Fallou, ça va? Eh, Sidiam. Ya boy, kagn nga ma dé? Fallou xamé woma. Non, non. Ma la ndey dégen? Sem yof. 6ème A. Dég sigi. Musso, ci lo né? Ci lo né nigi na. Ça va? Oui, merci way. Bu dé Fallou moma ko bandel bay. Mais tawbe. Ça va ko santu. Ya cool, am jamm. Wa. Da nga neex may. Ah, mu ngi ni rek. Mais boy, gëja gisé? Yag na. Ya kay am man kay am bo ba bay li ngay wax kon gis nga ma yow mais ya mënon na daw jang kay bay li yoy nak c'est déjà passé mais foyam yow aw ma sax defem bay yoy nak mo toutal dato ba neew na la yow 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 ah ah biya famoni tian ay way sen wursa ko fa ñi mu ngi ñaaw de sen wursa nekul ci bay mu ngi ñaaw de non nekul ci kay mu ngi ñaaw monono daw jang fuma dawe jang yena ma dawlo jang wa gis nga top fos ko ye kay mais ya monono tricher maf ay way ay ko deug no ay way ko lay sage wo si yak de rak yo ay sos yoyu dang ma don sosal ay sos yu pata le wala awul may ñoma chéri mais si lo nek may ni cool naka bagage nak ça va ni ko de kefi ay gorgul man si naw ni rek ci secteur bi rek xam na dama ko ci wacc ay magal don am lu moy yuma yobu Touba am na rek señ bi dañoo safrene d'accord lolou de lu nice baay nga wacc magal gi ma ngi wacc gisoo sama keur copine bi la demo niki pour wax ak mom ci ak ay chevaux yoy xam nga ñun jigen ñi xam nga non xalal gisoo nak Touba gisoo Touba ay chevaux yoy ay ko oongul yoy dañ ko fay téré jabu mais xam na ko dañ koy baay ci ba xalal na and ak talibé rek ñu mo do ñu na kon yi bax na xana waaw xam nga manam fo xamanteni fu ki nga wara defaro ha nga yaxu fa kon donc yow defal la dootu yom wa deg na deug deg na manam buñ fa demé ñu profito lo xam ngeen at ba at la deg na deug ñu profito jëma profito jaamu yalla yalla suñu borom bañ suñu bakkar xam nga lepp xam nga lu amé 100 francs wala ñad reum deug la mëna jël kirna joxe deug la ci dal bi billahi deug la manam xolal yekute rek yoni suñu bamba ma jox la ben secret amul dara ginaaw ay avancement rek amul tanki ginaaw xolal xamna ni yakamti nga bayam bala après ñu dego eh non jox ma sa numéro avant de dem jël lolou du fé am ki wote yow jam xew rek ak suñu fallu yow xolal après dinañ dégganté amul ben problème ok merci mais dama lay dalal ren ah ya wax li daru mi nam la dal bayil ma ñew fofu day neex pencum señ basiro nga ne malan fofu lay dal legi bay fall pi nga wa mais da ngay laccé billahi wallahi bay fall la mu so doon nak wa si yow lay joy guys na yow xol ak yow jam si yow rek thank you jaajeuf jam si yow ni fi ba do lay moy lan bibi yu bal ni nga mel han lolou wax ki dama joy ci mom bibi depuis classe xale bang may bëgg ray yu ngay wax ni dama ko nobon ba dox gis ko legui ni di wax ay ko sentiment yow mbeugel du deñ mbeugel du jeex ci li nga nekk yeek am sa copain bam nga mako nit mom nga nekk ré sopp dama ko nekkon pour une ki ni ki la bëgg dama ko yaga bëgg nak bay mu sa rek ki mom moy yow bay fal la de te man bay falé lay wo ben man xamna len di dañuy bëri jël ci lu bëgg kenn bay li yaq né bay ni nga mel yow ya nga zéré bañ ma zéré lool ko lan la ah yow am nga melokan non am wa mais ki code 1 da na nexa japp ki code 1 quoi wa mais ça va soxna ci miss ça va bien yaa ci yam naka choone yi ça va sante ba yakamti wo dama yakamti bien sûr do ma may ci sa temps 5 minutes 5 minutes bari na de leer nga ma meuna may 2 minutes xébu mako kay bureau ñu lek li kay ci bureau bi dama am sutura quoi tay sama bureau bi gissoko man may premier sénégalais bi nga xamni dama am bureau ci mbéd mi ah bon ah oui ci kon bi nga dëkk non bien sûr kon war nga ma xam non je ne te connais pas mais wax nañ la né ma estar koñ bi je ne savais pas pourquoi pas pourquoi ma estar koñ bi rek gaay dañ la faté wax lool non deug la day am mais man ma la xamul rek lool day am tamit nak amna estar yo xamni kenn xamul len man ci la bok deug la deug du neex mais yaa ci jam ça va cool mais sa noir lan la merci c'est gentil bon sama bana bi la ci wax wala sa yo nek ci Nice, no? Ah, bien, nice, hein? Mais bon, tu dis? Ndey Degen la tudu. Ça me rappelle beaucoup mon grand-mère, sa maman Ndey Degen la tudu. Ndaysane, mais ce tour bi ñana nak? Merci. Mais ce jëm jëk sa kanam gi ko daax. Nga def sa lipolef, lal ko tudi muy ciess ciess. Boy, li ngay dégager du pour wa rewmi, pour fenen la. Xana xamul ni bo nekkon produit sénégalais duñ jot ci yow. Touba bi ñolay conseiller. Nga ni ma? Sa passa ga da nga neex boy. Merci. Nga def ni ce tour bay quoi. Dag ko am lo may.
mi yak ci jamm daga tanga bi yang ko dundu dafa tanga han tanga re tanga na boy da ngay re rek xana da ngay bari jamm nak boy ni la jigen da ngay re parce que dal day beté day sourire wa lolé deug la mom mi yak ci jamm nais bref boy ñu djublu ci 6h bi direct wala ñu xaar tuti non meun nga wax parce que dama am temps wa wax nga deug 2 minutes nga momenta lu mu dédé lek guna lu mu gatt gatt hein quoi légui un yuma déssé na ci profito ñu dem boy est ce xam nga len han je suis tombé amoureuse avec toi deguma ah mo wax la ko ci kalamay ko ci nga bëgg yaakaar na ni moy li doon gën doon day gis la bëgg la lo ci xam ba paré nak aju non gis la bëgg la lo ci xam wa mais nang nga koy gisé tay rek nan kan dama la bëgg ah yé yow lo bëgg da nga bëgg baay malay gis sax sour malay gis dog la wax dama la bëgg est ce xam nga ni mbëgg la amatu jot légui waxon na lañ ko mbëgg la amatu jot mbëgg la amatu temps dé bu la gisé rek day attaquer lay baay dama lay laaj ndax yow ni lañ lay bay pour yow man xalé jigéenu ñak fayda yoy la di la ko nga leni kër di len def say ñak fayda yoy man xolal yoy bokku ma ci dé xamo sa bop nak nga may taf mois de février sa gatt moy dimbali ma yow nga ni ma di ma nga may dimbali ma la la ya mo dimbali nga nangam sangam bu len waxati ko do ay way bu len fi nga na ay nangam sangam way ya bon xol wayo yow niki di la doxane pregu sa ngay bon bon lu xolal sa bop ngande bi sa bop bi di melni bop newetan kat yoy non sa bop bi di melni bop sour newetan yow ci ñuy toroxal ma gën nga bok yow dana la karar yow yow dana la ñuus yow na la ñuus wa meliki xari ça va ndak mu ça va bien yaay ci jam degatuma la mais da nga yag ah mais gis nga nuy sama copine bi mom la la waxa may chéri ah da nga xam ki quoi ouais ina la wara may di sama copine vraiment boy bi joy mu ko de joy yo ko pourquoi ki di man rous ki di ndou jour netane wax deug yalla joy mako de bay togn de ligi man yow la beug yow la nok boy ligi so beugé ma way la mais la ma ligi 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 lam faya way ligi sama xol bi ya ci ne way ligi c'est bon pour ñu nek man ak yow ki yow lay dess ay ligi way ligi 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 lam faya de nga xol de nga ci mo tek ci gam lolu bo nekul meloman deug do ko xam xala lampaye e boy nak tay dang ko tak de ba pare nga xar ko ni quoi baye ko mi genn baye togn may ñu li niki kan ngeen ñew ñu dem boy sir bon kat ah boy fi mo jëm katu kakoti nga taxaw di waxal pour lan la ñaan da ngeen xamal ki la ki jotal nañu laale man ak mom de yalla ba ki def ma carte di ma doxan di ma def ma carte di ma doxan tek joy mo ko quoi lolu moko nakar non do def ma carte di ma doxan di ma ay ay di ñu no bay way tamit man dina gis ligi je te connais da man yow rek la boy yow la bëgg boy yow la nok boy yow kan mo la carte di la doxan gis man xam nga la man awma temps legui da nga bëgg wala bëggo niki ni na la bëggel ci bopam amatul temps momit man yow la bëgg niki talol man ak yow c'est impossible do ni ñu lek li japp la ma ngir yalla ñu cons li ni jo eh mais niki ci ñu da may ko mooy tax ko jek ci dimbali mbeugel la mais mom tamit ci ñi toroxal mbeugel la bok quoi gis na ni mom wax deug ya respecté wul mbeugel vraiment respecté wul mbeugel ndax man chaque jour makoy doxan diko top mais faalé wuma quoi liki xamna numay def ak mom ta man dima gëreum metti bo waxe ñala Sénégal réew teranga la quoi te teranga ji ko doxan mu lank quoi ah lolu moy teranga ji quoi xewal rek kon ah bana